N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Voilà gars yi actuellement ñu ngi en live nii may wax ak yéen nii voilà je suis là avec Mbodj moom lañu njëkk a wàcce pratique bu ñuy def instant bi moom mooy lan mais c'est dégueulasse c'est inhumain lu ñuy def mooy instant bi dañuy jël gars yi tax leen bi Dakar Mbodj ñu ngi ko wàcce fi nga xamante ni mu ngi nii alhamdulilah mu ngi ci jàmm Mbodj ñu ngi ko wàcce fi nga xamante ni moom mooy ci rond point comment dirais-je fii fan la gara Cyprès lañ ko aussi yéen waa mafia cak-cak même ngeen xam ko les autres yóbbu nañ leen biñ leen di jàpp lu leen ko waxee dara dalul gars yi lu leen arrivé ci biir ñoom la voilà lu leen mën a arrivé ci biir voilà jëlal moto bi lu leen mën di arrivé ci biir ñoom la yàlla dogal na nag man je voulais me rassurer que dañuy bàyyi gars yi mais wala jëlal moto bi puusal moto bi xam naa ne moom solo ba je voulais me rassurer nag bàyyi nañ gars yi da am ay moo baa duñ ci sant waaw donc gars yi daal li leer mooy dañuy jéem a intimider nit ñi mais ça ne passera pas. lu mel nii nag yaakaaroon naa ni vraiment dañ ko doon gis dans des pays de grande barbarie mais fii Sénégal en 2022 ñu mën a taxaw di jéem a torturer des gens parce que dugal nit ñi ci ay oto te defuñu leen dul taxaw di def sitting pour exiger que ñu annuler la loi sur le parrainage. Moi je pense que quand même président Macky Sall est descendu trop bas. Le président Macky Sall est descendu trop bas et ce qu'il a fait c'est inacceptable parce que li ñuy def nii ñoom ñoo ko tey ñoom ñoo leen ko defloo dugal nit ñi ci oto yi di dóor ay nit di jéem a torturer nit ñi dans les véhicules dem di leen libérer di leen yóbbu ci ay àll pour libérer leen fa loolu c'est-à-dire que aujourd'hui le président Macky Sall mi ngi franchir le Rubicon léegi nag mi ngi jël ay risques mais li leer mooy def ñuy abal 2024 le président Macky Sall ne pas être candidat. Il va quitter ce pays réew mi joxaat ko yeneen loxo yu sell yoo xam dina ko tegaat ci yoon ñu amaat démocratie ak état de droit liberté yi ñu respecté ko loolu mooy li nga xam ne moom la tiit parce que comme dañoo sàcc alalu réew mi tabax ci seen i immeuble tabax ci seen i hôtel randal alal ji dem signer ay contrat léonien avec les français loolu moo tax actuellement ñoom ñu tiit boobu ñu tiit nag moo tax fi ñu toll nii képp koo xam ne yaakaar na ne mën ngaa yàq mbir mi ñu ngi lay jéem a jaay doole man nag ku xam sama maam ma bokk ci ligne Yërim xam ne ñun duñu daw duñu dellu ginnaaw tey la ñuy gën a taxaw fi ñu taxaw exiger la suppression de la loi sur le parrainage exiger au président Macky Sall mu déclarer ni mënta nekk candidat en 2024 exiger que ñu organiser des élections législatives libres et transparentes loolu bu fekkente ne moom lay wax ne kenn du ko fi waxee day sonal boppam nous allons nous organiser davantage et revenir en force pour organiser le pays et organiser la riposte. Donc loolu pour mu leer quoi maintenant nag jaay dooleem yi muy def ci nii wala ci naa ci kawam rek lay xëpp parce que moom réew mi moomu ko doon ko ci ay maamam doon ko ci ay waajuram réew mi dañ ko koo dénkoon ñaari at yi manqué na li ko fi dese na waajal dem moo gën muy taal sunum réew. en tout cas mais aussi tamit ci biir li nga xam ne ñu ngi koy pratiquer ci biir il faut à dénoncer lu mën di arrivé gars yi. Effectivement aujourd'hui nous avons dans notre véhicule ñun rek sunu oto on était 12 personnes 12 personnes yi ñu ngi leen di jaay doole ci biir oto bi ñu ngi leen di dóor man j'avoue que kenn dóoruma parce que ñu ngi fa nekk lu nekk ñu wax ma ko quand même naan ma yow da ngay jaay VIP da ngay jaay lii et cetera mais ñu ngi doon dóor nit ñi et cetera et puis oto bi lëndëm kenn mënut a xam sax fan lañ ñuy dugal ñuy daw ak oto bi ba fu leen neex ñu wàcce ku leen neex fu leen neex di jaay doole. je signale oto bi mu ngi doon daw man bi ma ko tax sama scooter effectivement mu ngi doon daw plus de 140 kilomètres. effectivement oto bi da doon daw pour que vraiment peut-être mu jël ay risques de lu ci mën a am mu ne accident la loolu lañ bëgg mais bu fekkente ne ñu bëgg a attenter à notre vie aussi nous sommes prêts parce que ñun ragaluñu kenn mënuñoo xoqatal parce que mënuñoo nekk suñu réew fal la nga bëgg ñoo jaay doole loolu kenn du ko fi nangoo président Macky Sall réew mi moomu ko il faut sénégalais xam loolu moomul réew mi dañ koo fal pour ab diir bi bu mi ngi waaj a jeex na waajal pour dem loolu moo gën parce que bu doon loola moom du fi wuutu ñi fi wuutu kon nag lii dëgg mooy président Macky Sall jaay doole la nekk léegi nag ñun suñu camarades yi nga xam ñu ngi ci oto bi xamuñu fan lañ leen jëmee te dara jotu leen ñoom ñëpp parce que defuñu dara dañu taxaw manifester pacifiquement léegi nag moom mi ngi leen di jaay doole léegi dem dugal leen ci ay oto dugal ci ay policiers ñuy dóor nit ñi donc loolu moo fi am donc Sénégal ñu xam ne président Macky Sall léegi option bi mu jël mooy torturer sénégalais yi jaay doole sénégalais yi mais ñoom ñëpp dara jotu leen léegi noonu lu ci mën a am ëllëg le président Macky Sall est responsable. que ça soit très clair leen. te leen koy témoin mais gis ngeen sama lii vous voyez ki ma ko def xam naa ko gis ngeen ki ma ko def vous voyez gis ngeen
gis ngeen mu ngi nii ki ma ko def xam naa ko mais soxla may wax turam dama ko bëgg wax ne rek en tant que frère ñu am na esprit de dépassement parce que man ki ma ko def mooy lan dafa taxaw mooy moment bi may arrêté pour jóg pour di ma jéem a jaay doole wala di ma dem na léegi non malheureusement ñoo jotul frère jàpp na leen yóbbu na leen kenn ci ñoom yor passe kenn non seulement protéger leen nga xam police il était censé mu assurer suñu sécurité c'est cette même police bi nga xam te ne moo war a assurer suñu sécurité police boobu noonu ci boppam mooy def lan mooy jël di pratique yu ñaaw yi moo leen jël ay manifestants ñi nga xam ne doon manifester pacifiquement nga jël leen amoo lenn looy def mënuñu jël ñooñu noonu di leen dugal ci oto di leen sànni par des kilomètres et des kilomètres et des kilomètres de chez eux ils n'ont ni d'argent ni quoi manger loolu c'est quoi que c'est déplorable ay bassesse la nga xam te ni Macky Sall mu ngi koy pratiquer yaakaar naa ne loolu bokk na ci lu gën a ñaaw ci lu Macky Sall lu mu commencé pratiquer léegi nag malheureusement pour ñun façon bii ngeen di def mooy ñu ko sant ñu koy def dama leen bëgg a wax benn affaire ngeen dégg notez noir sur blanc parce que je viens de les signaler gendarme bee woon taxaw sama wet dama ne Macky Sall li mu leen di def loo yéen ñu koy def c'est bien noté l'heure ak date bi ngeen ko defee ni ngeen ñu ko defee d'une manière injuste dañuy fayee ko d'une manière injuste ba pare soo ko teg naa ci dañuy fayee ko d'une manière injuste duñ fayee ko mukk d'une manière juste bu leen leeree muy jàmm mon frère on est ensemble bu leen leeree muy jàmm gars yi xamuñu fu nu nekk ñu ngi leen di yóbbu ba pare di leen dóor ci oto bi man quelqu'un bi ma jàppee maa moom ñu xëccante gis ngeen li nga xam mooy vidéo yi qu'est-ce qu'ils ont fait malheureusement moom mooy ci biir la garement yóbbu ne ma danga may jaay doole danga may humilier te yàlla xam ne ne du question humilier wala doole mais bu dee doole rek man sant suñu borom alhamdulilah mais malheureusement mu ñëw dama ruyee ay cours ma boole ko wan ne ko mag nga tàncanteeg moom ma tàncanteeg moom du ma wax turam nag par respect ndaxte respecté naa la trop du ma wax turam waaye ce que tu m'as fait là je n'oublierai jamais de ma vie ce que tu m'as fait mu doon la nga xam ne ni ñaaw la lool du ma wax nag si tur damay cool xam nga ma xam naa la mais Macky Sall billahi doo am troisième mandat Macky Sall billahi wallahi watallaahi nga jaar suñu cadavre boo gën a yomb nga am troisième mandat lii ngay def nag ça va te coûter très cher Macky Sall jël suñuy camarades di leen dóor ci biir oto bi jël suñuy camarades di leen dugal di leen sànni à des kilomètres de chez eux loolu c'est quoi que c'est dafa doon lu salte lu ñaaw lu ñàkk fayda te mënoo loo tey manifester mënoo doon tey wax non loi bi nga xam ne nga ko teg ci parrainage parce que loi bi non seulement doon na loi ba nga xam ne nii c'est impraticable mënuñu ko pratiquer amul benn mesure ba nga xam ne mënoon ko defee di signature yi non seulement ci ba simplement sélectionner ñoo fidèles militants pour les effacer ci li nga xam ne mooy liste électorale duñ ko accepter Macky Sall loolu nga bëgg def duñ ko accepter léegi nag gars yi ñu ngi fee lépp lu leen dal Macky Sall la ñaa ñuy yóbbu ci àll bi di leen sànni lépp lu leen dal suba ba ngoon jot c'est Macky Sall le responsable que ça soit très clair et net police bi nga xam sànni na leen ko ñu encagoulé wu ñoo jël leen c'est eux les responsables man nag qu'est-ce qu'il m'a dit dañu encagoulé wu waaw c'est ça léegi nag man nag benn menace rek laa ci jot mooy lan gis nga xam nan la yow ci dëkk bi tawoon mi ngay liggéeyee da nga yor sa moto buñ la jàppaatee nangam mais frère vous êtes mes frères ki leen ko sant ëllëg di ngeen ko réccu ki leen ko sant ñun mënuñu topp lépp parce que on n'a pas assez d'argent pour mën a topp ñëpp benn moyen de véhicule loon benn moyen de transport loon amoon pour mën leen topp mais malheureusement ce qui se passe mooy lii ngeen di gis muy lu ñaaw lu salte li nga xamante ni Macky Sall mënuñu koy def Macky Sall mënuñu noppiloo boo ñu rayoon sax mënuñu noppiloo suñu ndam day gën di wax billahi wallahi watallaahi léegi nag noonu doon pratiquer man si quelqu'un am da nga may def dara ci biir ma noppi pour di la xool waaw mais c'était juste que le gars ki ma ko doon def xam naa ko xam na ma bu dee nit la dama koy raisonner woo ko ne ko yu mel noonu même bu la jàppatee xam ne la def ma ko bu ma ko def parce que man tey def nga ma ko mu jàll parce que lu tax respect bu ma am suma papa lu mu doon takk der mais suba yow xam nga ne techniquement ëppoo ma doole bi ma ñëwee ma koñanteeg ma ne yow xam nga ni mu demee bul dugg ci yooyu waaw voilà munoo xamee kan la encore bu leewu di dóor gars yi ci biir sauf que daal moo jël dóor loolu rafetul jël nit ñi leneen sànni ay ginnaaw kër Massar ay tëngee nangam ils n'ont pas d'argent ils n'ont rien sur eux et Dams j'ai oublié aussi tam Guy Marius Sagna ils ont refusé danoo bañ Guy Marius Sagna pour ñu jox ko lekk bi ñu fa demee danoo bañoon na duñ jox Guy Marius Sagna voilà waaw Guy Marius Sagna bi ñu demee pour jox ko lekk ils nous ont interdit de le voir et non seulement les gars yi fa demoon dañ leen doon xaw a gazé loolu rafetul police dama leen di wax ngeen dégg yéen vous êtes là éternellement nous sommes vos frères Macky Sall 18 mois moo fi dese bu leen santé lii ngeen def ngeen koy def da ngeen di jàkkaarloo ëllëg ak ngeen ko doon def nan ngeen koy layee ban excuse ngeen di joxe suñu liggéey leen doon def non loolu kenn santu leen ko seen liggéey di leen rappeler ne suñu xaalis ngeen di fay ko du xaalis su Macky Sall ndax ñoo leen di fay Macky Sall dañ leen di wax ngeen prêter attention bu baax ci lii ngeen di def ngeen bàyyi ci war xel dama ne ngeen bàyyi ci xel Macky Sall ñëw fi éternellement ki leen di sant ngeen def jëf ju ñaaw jooj ñëw fi éternellement te lii ngeen di def mënu leen ko justifier puisque mënu leen ko justifier je vous conseille vite fait ngeen bàyyi genre pratique yu lâche yi ndax l'heure ak date bi ngeen ko def seen noté et que du jàll de
man nag je suis quelqu'un qui est très timide bañ a wax ci yenn affaires yi mais bu ma génnee bay wax damay wax léegi nag tey man xamoon ngeen ne mun na fexe ba du ma am gain de cause li ma bëggoon am naa ko dem naa ministre de l'intérieur force dem nañ fa te loolu loi la yoon moo nu ko garanti constitution moo nu ko may léegi nag ñu ngi sant di gërëm ñëpp di leen wax ne pour l'instant ñu ngi fi ak daam ñeneen ñi des moom xamuñu ci lu nekk mais Guy Marius Sagna moom a précisé bu ñu demee nangu noo jox ñu en plus ñu doon gazé ils m'ont rouillé de coup mooy bi ma jàppee gis nga. yow defoo leen yow. mooy bi ñu njëkkee jàpp mooy bi nga nekkee ci violon bi ñu teg ñu turku ba la gaa daf mooy njëkk a yóbbu turku ba pour jéem a jaay doole mais yàlla baax na di leen sant di leen gërëm ba ci kalam ñu jéem a xool ñu def ak gaa yi. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.